bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. bokk yi ñu bokk yàlla ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci dara ji jële suñu boroom jox di leen jéggulu di balu àq ci koor gi ñu nekk di ñaan yàlla luñ ci def yàlla na ko yàlla barkeel di ñëw ak yéen ci seen émission bi nga xam ni moom la ñu bëgg a taxawal ci seen site bi ñuy tuddee Ndank TV ñu di ko wax Ndank Naar TV mu di siiratu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy wax jaar-jaaru yonent bi ak seen mbokk Sëriñ Aliou Mokhtar Kounta bu Ndank. yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam xam nga ni ko koy waxtaanee yaa ngi koy commencé ca cosaan la ak fa mu doore comme li Busayri waxoon ni abana mawliduhu an tibi unsurihi yaa tiba mubtadain minhu muxtatami. Sëriñ Mokhtar Kounta radiyallahu anhu wax ni tiyibul furu'i yunaalu min maadiniha. ndekete kon nit daal boo koy topp ak lu mu mën a doon danga koy jële ci ca cosaanam ba indi ko ndax moom sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni taallamu min ansaabikum ma tuwassiluna bihi arhamakum. nee na ngeen gëstu na ngeen jàng topp seen càllale ndax mooy tax bu ëllëgee ngeen mën a topp seenu mbokk. léeg-léeg mooy tax nit nga tudd maamam mën la kon de yow sama mbokk nga. kon boo xamul say maam xamoo sa mbokk xamoo sa càllale doo mën a xam say bokk ba di ko jokk. yonent bi kon sallallahu alayhi wa sallam buñ koy waxtaanee dañ koy commencé ci nasabam. nasab nag buñ ko waxee mooy càllale doomu aadama mooy ñi nga xam ne ñoo ko meññi moo xam ci wàllu yaay la wala ci wàllu baay. kon daal Muhammad mooy doomi Abdullah. Muhammad nag ku bari ay tur la ay turam borom téere yi wax nañ ni mat na 2 téeméeri tur ak benn am ñu ni 2 téeméer ak ñaar. loolu nag bu dee ci loxal arabiya li muy tekki mooy dañuy wax ni tur yu bari ci kenn nit wala ci benn mbir dafay tekki jàmbaar ak lool. tey boo demee lu mel ni ki gaynde ñu koy wax asadun bari na ay tur lool ci arab boo ne laytun ñu ni gaynde nga ne xadanfarun ñu ni gaynde nga ne xaswaratun ñu ni gaynde. kon loolu li muy tekki mooy gaynde doole ju ma am ak jàmbaaram loolu moo tax mu bari tur kon ni ki noonu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ay turam mën a bari. moom ku ñuy wax Abdullahi ko jur Abdullahi nag tudduloon Abdullahi Abdul Daari la tuddoon. lu tax mu tudd Abdullahi xam ngeen ni Abdul Muttalib nëdër bi mu defoon ba tax mu ni woon day rey doomam jooju di Abdullahi te muy Abdul Daari ba ñu ko loterie ba dañ leen kon kat kii jaamu bi yàlla la dootul jaamu kër. daaru mooy kër mu ni kon Abdullahi mooy waaye juróom waaye Abdul Muttalib moo ko jur. Abdul Muttalib ndax noonu la mos a tudd ñu ni déedéet Shaybatul Hamdi la tuddoon moo tax borom Quratul Absar di wax ni wa shaybatun is biiru sam-sama xafar xamad bi man ihi qurayshun fa nadar. Sëriñ Mokhtar Kounta wax ci nafu tibi fi salaati ala nabil habib ni kon nag allahuma salli wa sallim ala man bashar bi wujudihi sayfu shaybatul hamdi fa baalaxa ala allahi taala fi thanai wal hamdi. kon Abdul Muttalib mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo jur baayam direct. Abdul Muttalib góor ju ñuy tudde Hashim moo ko jur. Hashim moom Amru la tuddoon dinañ wax nag lan moo tax ñu tuddee ko Hashim bu ñuy wax manaqibu ajdaadihi sallallahu alayhi wa sallam. Hashim ku ñu tudde Abdu Manaaf moo ko jur. Manaaf moom ismu sanam la turu la woo xamante ne nii luñ doon jaamu la xërëm boo xamante ni dañ ko doon jaamu. wa udifa bi ila abdin ñu jël abdu jokk ko ci comme ni ñu waxee Abdul Uzza wala nga ne abdu Yaxuuta wala Abdu Laata. waaye Muxirata la tuddoon moom it. Muxirata moomu Xusay moo ko jur. Xusay Zeydu la tuddoon ñu di ko wax Majma. Xusay doomu Kilaab la Kilaab ndax Kilaab la tuddoon ñi ni déedéet Hakim la tuddoon ñi ni Urwatu lu tax mu tudd Kilaab. waaye Murrata ko jur. Murrata ku ñu tudde Kaabu moo ko jur Kaabu ku ñu tudde Lu'ay nag mooy tasxiiru li ay mooy athawrul waxshi yi mooy yëkk woo xam dafa am doole te nekk ci àll bi lu ko romb rek mu jëflanteeg yow kon maamu yonent baa ngi noonu. Lu'ay moomu ku ñu tudde Xaalib moo ko jur. Xaalib góor bu tuddi Fihr moo ko jur te mooy Fihr ibnu Malik huwal mulaqabu bi Quraysh wa ilayhi tunsabu alqabilatu. Fihr moomu moom la ñuy dàkkantele Quraysh te it ci moom la ñuy
delloo cosaanu giir gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk te loolu dañ ko leeral. kooku ku ñu tudde Malik moo ko jur, Malik Nadar moo ko jur, Nadar Kenaanata moo ko jur, te Nadar moom mi ngi tuddoon Qays. Nadar bu ko arab waxee mooy al-dahabul ahmar. kon Nadar Kinaanata ko jur, Kinaanata Xuzaymata ku ñu tudde Mudrikata ko jur, waaye Mudrikata Amir la tuddoon. Amir nag Ilyas moo ko jur. Ilyas ñu ngi ko jële ci Alyas, mooy koo xam ne da nga dem ba li nga doon def amatoo ci yaakaar, ndax dafa juddu baada kibari sinni abihi. bi muy judd booba dafa fekk baayam dem na ba màggat, kenn xalaatul ni dina am doom, ci la judd ñu ni kon Alyas muy Ilyas. Ilyas Mudar moo ko jur. Mudar ñu ngi ko abbee ci baat bi ñuy tuddee al-labanul maadir, te moo di soow moo xam ne dafa woy ba ni deng weex tàll, ñu ni kon ngay kii ku baax la. kooku Nizar moo ko jur. Nizar góor gu ñu tuddee Maad moo ko jur. Nizar nag bu ko arab waxee mooy mi nga jóge ci nazaratu, te mooy alqillatu lu néew, ndax booba bari wuñu. kooku Maad moo ko jur. Maad mi ngi jóge ci loo xamante ne nii ta'ammada istadda, mooy loo xam ne dafa tar lool. waaye Adnaan moo ko jur. Adnaan mi ngi jóge ci àddina, mooy àddina fil makaan, ay sax na ci place bi nga xam ne jógeetu fa, loolu mooy àddina. loolu mooy ida qaama fihi kama fi qawli taala jannaatu adnin, ay jannaatu iqamatin wa xuludin, mooy kër goo xam ni wala dëkk boo xam ne mbaa tool boo xamante wala place boo xam ni day da nga fay sax dàkk te dootoo fa jóg, loolu moo tudd àddina. kooku ñoom jëli turam boobu mooy Adnaan. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñooy ay maamam. nasabam nag laa yaxtalifu nasabuna fihi ila Maad ibn Adnaan kama zakarna. ñi nga xam ne dañuy jàngale siiratu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul dara lu ñuy jooyoo wala dara lu ñuy werante ci commencé ci Muhammad doomu Abdullahi ba ci Adnaan mii ma la wax. loolu nag li ko indi mooy ñoom ñëpp d'accord nañ ci wa innama ixtalafa nasabuna min Adnaan ila Ismail, lakinnahum ajmaw ala annahu yantahi ila Ismail. ñoom day fi ñu jooyoo mooy commencé ci Adnaan jëm ba Ismail, ndax léeg-léeg nga gis ko la ni diw moo jur diw, léeg-léeg nga gis diw moom ñu ne diwoo ko jur, kii ne la kooku doomam la. ci wàllu histoire moo mel noonu. moo tax ñuy wax ni as-saxiixu fi taarixi ma saxaxul mu arrixu. li wér ci histoire mooy historien bi li mu bëgg a wéral te bëgg ko saxal. moo tax borom xaali anil garibi wa jaalibi sururi lil aribi wa jaalibi sururi lil aribi doon wax ni wa taana fiihi lestu aqbalanhu illa liman ata bi xayrin minhu. lii ma indi daal du ma bëgg ku ko weddi mukk, du ma bëgg it ku ko dindi, lu dul ko indi li nga xam ne moo ko gën. kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay maama mi ngi noonu ba ci Ismail alayhi salaam doomu yoon ci yàlla Ibrahim. imaamu Malik nag radiyallahu anhu daf doon sib ak di bañ di tere ku yëkkati nasabu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci yonte yàlla Adama li adami thubutihi, ni nasabu yonte yàlla Muhammad daal damay tere ku jël di ko yóbbu ba ci Adama, ndax amul kenn koo xam ne mën nga ko tënk ko ba di diw mi diwa ko jur topp ko ba ci Adama, donte am na téere yu ko bind. moo tax Abdullah ibn Abbas nettali na nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day lamma baraxa nasabuhul karim ila Adnana qaala min ha huna kadaba nasabuna. nee na ba mu demee ba ci Adnaan la ne ndekete kat ñi nga xam ne dañuy wax sama càllale ak di ko jottalante, bi ñu demee ba ci Adnaan ji ci liñ ci gëléeme nag réer ci ba mënatuñ cee wax lu sax. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Abbas nettali na ni wa hada nasabu ashraful ansaabi, jiiram ji nasabam gi càllaleem gi mooy càllale gi gën ci càllale yi, ndax moo waxoon ni inna allaha xalaqal xalqa fa jaalani min xayrihim summa taxayyara alqabaila fa jaalani min xayri alqabail aw min xayri qabilatin summa taxayyara albuyuta fa jaalani min xayri buyutihim fa ana xayruhum nafsan wa xayruhum baytan. kon fal urbu xayru onaasin summa xayruhum quraysuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. xam naa incha allahu bii mooy premier épisode bi, bu suba ak jàmm bi ñuy dugal incha allah lii ñu wax ni ñu firil leen ko, indil leen ko ba mu gën a leer. seen mbokk la woon Serigne Aliou Makhtar Kounta ci kàddu gi, mbokk Khalifa Tafe ak Oustaz Pa am bi ci xarale gi ba ngeen mën a jot kàddu yi ni mu leen neexee. seen émission jaar-jaar yonent bi ci Ndanga TV moo ngi leen di tàggu ba beneen yoon. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.